donc ñu ngi commencé dawal li nga xamante ne moom mooy prix Ali Sall Diop bi gis ngeen ko ñëpp jóg nañu taxaw voilà mu nekk lu am solo. Merci la fanfare. Ainsi gars yi mën nañu dem départ présenté nañu leen ba pare mën nañu dem départ léegi distance 2650 mètres li gars yi doon wax rek bu kenn coupé kenn bu kenn dóor kenn bari léegi prix Ali Sall mooy daw di dem groupe bi nag mooy groupe 3 loo xalaat ci li nga xamante ne moo am fii nii ci ñaari prix yi daw léegi nii. waaw d'abord comme li ma lay wax rek comme li ma waxoon sànq ci live bu Bass bi. dëgg la monsieur le ministre Ali Sall tey dafa def loo xamante ne lu rëy la. dëgg la li mu def nii nga xam ne delloo njukkal daara. dëgg la en tant que ministre de l'élevage bu ñu ko joxee course bii. dëgg la mënoon na ko yóbbu Thiès. wala mu yóbbu ko feneen mais dafa ni déedéet fi mu koy indi mooy fii sama dëkk. delloo njukkal sa dëkk la. te loolu su am solo la loolu mooy bëgg sa réew bëgg sa dëkk. mais waa dëkk bi aussi tamit bari xoolal ni mu feesee. waaw mooy li ma lay wax waaw waa dëkk bi aussi tamit delloo ko njukkal. xoolal bari ni mu feesee. voilà waa dëkk bi aussi tamit lii mooy delloo njukkal bi bii ñu génn nii mooy wëlbatiku delloo njukkal sa bés ko xoolal rek xoolal c'est plein de boucle en boucle xoolal de boucle en boucle tout est plein ñëpp a génn Jolof yëpp a génn tey macha allah donc ñu ngi daw nag le prix Ali Sall Diop ñu nar ko dund n'est-ce pas avec ñu nar ko dund avec ñi nga xam ne ñoo fi tey nekk ay amateurs am la passion absolument waaw mu nekk lu am nga fas dëgg la njëkk amuñu woon maam borom Touba ba kii nga xamante ni mooy Alboury Ndiaye bu Bourba Jolof nekkoon fii ci Jolof nekkoon fële ci yan fas la daan yor te moom it turu fasam ba na ko ba xam nga nu mu ko tuddee woon mooy bu dee jotee dëggal boobu turu bu dee jotee noonu la tuddee woon turu fasam loolu waa fas dafa am noblesse fas dafa am noblesse mais bari man li ma njëkk a jaaxal mooy en tout cas la population a adhéré absolument regarde de boucle en boucle le monde est là tout le monde est là c'est que de boucle en boucle ñi indi seen oto ñi indi ay jaga jaay xol ñu yéeg ci kaw oto yi c'est extraordinaire il faut ñu woon lii ñi xoolal c'est extraordinaire xoolal bari waaw xoolal nit ñi bari gis nga ko bari na zoomal naa leen ko pour ñu gis ko xoolal waaw zoom naa ko pour ñu gis ko alors gars yi taxaw nañ ci corde bi waaw effectivement waaw gars yi taxaw nañ ci corde bi gars yi taxaw nañ fas yi taxaw nañ ci corde bi waaw ñooy seet na la fas yi taxaw nañ ci corde gi voilà fas yi ñooy seet na la fas yi taxaw nañ ci corde bi donc drapeau bi daanu gars yi directement li nga xam ne moom mooy course bi waaw effectivement drapeau bi daanu waay waaw fas yi bu ko defee fas yi jóg waay ñu li nga xamante ni mooy en direct absolument waaw grand prix ministre de l'élevage de production animale absolument de Ali Sall Diop tout à fait voilà fas yi gaaw nañu mon frère fas yi gaaw nañu xam nga gis nañ fi loo xam ne kenn mës koo gis mais docteur ku nekk ak sa métier waay sànq bi ma toogee fee di wax ak di am jockey yu may waxtaanal di jël seen impression am na ci benn waay bu ma ni ma léeg-léeg nga gis benn jockey xam nga lii moo lay won ne la population adhère à la politique du président de la République Macky Sall son excellence le président Macky Sall li nga xam ne mu ngi koy def ci askan wi nit ñi dañ ci ànd xoolal nit ñi dañ fees waaw drapeau bi daanu na drapeau bi daanu na fas jóg nañu fas jóg nañu waaw fas jóg nañu là c'est extraordinaire voilà wala faux donc départ on va faire bi donné non non faux départ faux départ mais nag bari na fas yi bari na ay faux départ waaw bari na faux départ waaw gars yi seen yaram ay tàng
que benn instant il faut départ seen yaram mooy tàng. waaw bari na il faut départ mais nag noonu la xam nga comme dañ ko bëgg a def mu kii rek c'est extraordinaire macha allah donc ñu xaar ñu jëlaat un nouveau départ ñu ngi jëlaat un nouveau départ waaw ci corps bi. waaw ñu jëlaat un nouveau départ donc dañuy taxaw nii pour ko gën a jox gaay c'est extraordinaire donc fos yaa ngi fee bari fos yaa ngi ne di waaj a jël départ donc fos jël nañ départ parce que jël nañ départ voilà donc c'est fini donc ils ont pris un départ waaw c'est ça extraordinaire moom El Capo mi ngi en 4e position doomu honor Empress la honor Empress Iges honor Kenmar Kalamu Zedan waaye Timothée ki Baraka de génn na jógee ko réew mi bu mu demee Seck Thiam joxe na 2 ou 3 logo waaye 3 beneen ñëw na waaye gars yi ñëw na ci moom mais dara xewagul Anta ñëw na en 3e position waaye ba léegi dara xewagul moo di kase. Les gens choisis par Touba Belel pour prendre le meilleur dans ce Grand Prix du ministère de l'élevage et des productions animales. Mais Altaï s'approche à l'extérieur en 2e position. Et sont choisis par Fall Diop Ménard pour donc Fossia ngi doon di daw mu des le dernier boucle. Bien sûr, Damara Malingone Fabel est en 3e position. Altaï donne maintenant une de longueur alors que la Mélanie de Fabel est toujours en 2e position. Casal Blanche Bronze en 3e position. mu des le dernier position. Elle bien sûr Laurado est en 5e position. À côté de Khatim qui s'approche avec son jockey Mouadier. Bien sûr toujours sous l'impulsion de Touba Belel. Alors que Balakade s'approche en 2e position à l'intérieur. Alta est toujours à la corde en 3e position avec Papenimou. 4e position El Capo alors que Khatim est 5e. bari fas yaa ngi ñëw waaw fas yaa ngi ñëw. fas yaa ngi ñëw ñu ngi je crois que dernier boucle lañ nekk waaw non est-ce que dernière wala avant dernière xaaral ñu xool. xaaral ñu xool fas yaa ngi ñëw fas yaa ngi ñëw fas yaa ngi yegg si suñu ngelaw moo nekk ci kanam xoolal waaw xoolal El Capo moo génn El Capo moo génn El Capo génn na El Capo moo génn Khatim ñëw na El Capo ñëw na Khatim ñëw na voilà donc dernier boucle moo des. quatrième position waa El Capo ànd ak Khatim mi nga xam ne mooy final bi Khatim gën a génn na deuxième position Khatim troisième position Baraka Dem moo fi nekk en quatrième position Zak en cinquième position Altaï El Capo bañ na Khatim ñëw na ci moom waa El Capo bañ na panel bi El Capo génn na loolu honor Empress la honor Empress Igas honor Kenmar Kalamu Zak en troisième position daa moo ko def mooy Khatim ñëw na waa El Capo bañ na ràññi ci panel bi def na avancement El Capo génn na Fall Diop moo ko war waaye Khatim Momar Gueye moo ko war tunaal boo xamante ne nii mooy tunaal ba ca kaw nga xam ne bu ñëwee dañuy téye waaye El Capo moo nekk ci kanam en deuxième position Khatim moo ko nekk en troisième position. donc c'est le dernier tour donc on vient pour voir c'est le dernier tour on va dañuy xool kan mooy jël premier. la dernière ligne droite avec l'impulsion de El Capo le favori de la course il s'en va El Capo depuis la primeur El Capo vous avez rendez-vous avec l'histoire El Capo ce rendez-vous vous ne l'avez pas manqué formidable El Capo vous êtes dans un Grand Prix exceptionnel deuxième Khatim troisième Félix numéro 13 quatrième numéro 1 Laurado El Capo vient à l'instant de signer sa 8e victoire. Voilà donc dans sa 12e participation. gis nga ko donc Bari je crois que El Capo moo jël affaire yi waaw maintenant dañuy jege fële parce que ministre day wàcc pour joxe prix yi ñëwal jege si. mel na ni fii la juddoo fii la ñëwaatee fii la rawee gannaaw bi mu voilà donc je crois que c'est important El Capo moo raw. jockey bi ko waroon moom mooy Fallou Diop. El Capo moo raw le talentueux jockey vient à l'instant de s'imposer avec le cheval El Capo. génn rek boo xam ni bu génnee li muy def da koy yokku deuxième bi moom mooy Khatim bu Engil Diouf gisee. jërëjëf Modou Kassé. fii El Capo raw woon na le prix de ndax fii la juddoo ministre Ali Sala Diop. ñu ngi félicité Adama Babou bu baax El Capo moo ko gagné El Capo. kon El Capo bu ñëwee Jolof. juddoo c'est extraordinaire rawee Jolof Grand Prix de l'élevage. ñu ngi lay félicité ndax daaw kasumay dee ko raw bokk écurie ni ren El Capo raw
ko bokk écurie réunie Adama Bao léegi di daaw fas bi ko rawoon mooy Kasumay 2 provenant de la même écurie Kasumay 2 nekkoon une femelle de 2 ans daaw moo ko raw fii ci temps 1 minute 54 secondes ci distance 1650 mètres ren la même écurie dirigée par Adama Bao vient à l'instant de remporter le même grand prix bien sûr du ministre monsieur Ali Khali Diop. wax dëgg moo di kase waaye xam nga ministre bi grand prix bi nga xamante si nii ba nga am monsieur Ali Khali Diop nga xamante si moo ko raw mooy El Capo nag moom bàyyi fi la nekk arrangement bi ci Daara Jolof moo doon mu honor and bliss la honor and bliss ay gas honor Léonor Kenmar Kalamun Zodan kooku nag moom bu nga xam ne moo raw mooy El Capo bàyyi moo ngi fii damay fay si nga xamante si nii mooy Adama Ba bi nga xamante si nii moo doon écrire Lamba Fall président Khalifa Diaw bi nga xamante si nii loolu grand prix de l'État ñaari yoon 1988 ak 1998 ci capitaine Thomas Sankara moo dirigé équipe ba ànd ak nga xamante si nii mooy Adama Ba Matar. jërëjëf Modou Kassé jërëjëf Papa Diadia wax nga loolu Adama Bao ñu ngi lay félicité fukki fas ak juróom-benn la fi indi kon boo rawee lii yow yàlla la ko sagaleel kon ki raw tey almaami mooy Adama Bao daaw moo ko raw ci Kasumay 2 ren moo ko raw ci El Capo kon Adama ñu ngi lay félicité wax naa ko sànq Anta Ndiaye maamam fii la jóge woon kon nag Adama ñu ngi lay félicité waaye nag kiy joxe troisième bi tey madame Sané directrice des industries animales moo joxe troisième bi deuxième bi nag El Hadj Cheikh Tidiane Niang moo koy joxe bu ñu ci jógee le ministre de l'élevage et de production animale di baax lool bu gi bokkam yëre bokkam mooy joxe nag prix bi ci teewaay la Ndiaye préfet départemental Almadies Bourguel. jërëjëf El Hadj Matar kooku may wax ni mooy joxe troisième bi madame Sané. donc je crois que dañ doon bàkk fas bi nga xam ne moom moo jël le grand prix di ko wax Capo mu nekk lu am solo gis nga ko fas bi lañ doon bàkk vraiment Daara mu ngi vibré ah le ministre Ali Khali Diop est en train d'honorer en tout cas ses parents loolu nekk lu am solo. 3 minutes 15 secondes. donc nañ dem ci remise de prix et le ministre va descendre pour donner le prix ki nga xam ne moom mooy Capo El Capo mooy jockey bi nga xam ne moom moo gagné affaire bi mu nekk lu am solo. Sixième numéro 8 Zarak. Premier numéro 11 El Capo. donc le ministre va descendre de moment à l'autre 3 minutes 15 secondes pour joxe li nga xam ne mooy le prix. Deuxième numéro 6 loolu nekk lu am solo. Troisième numéro 13 Abdourahim. Quatrième numéro 1 Laurado. Cinquième numéro 14 Baraka 2. Sixième numéro 8 Zarak. Le groupe 1 se prépare. Groupe 1. Troisième jockey. Ki raw moom mooy El Capo Fallou Diop moo ko waroon def. Deuxième bi mooy Khatim Momad Gueye moo ko waroon. Abdourahim la ki ko waroon moom mooy Serigne Adi Seck Momad Gueye ak Fallou Diop ñëw leen fi ñuy joxe prix yi. jërëjëf après nag nañ joxe prix yi ñu ngi woo madame Sané ñu ngi koy woo directrice industrie
Seydou Souleymane ñu ngi koy woo bu baax madame Sané woo tamit président Cheikh Tidiane Niang waane ñu ngi nuyu bu baax Nianga le premier dame de ministre de l'élevage et de production animale ki neex a fekk Nord Foire ñu ngi lay nuyu Nianga ñu ngi lay nuyu bu baax di la jox sa wàccuwaay waaye président ñu ngi nuyu bu baax le maire de Daara Alaaji Samba Ndiobène Ka ki baax loolu bëggee bokkam dimbalay bokkam honorable député Adjaratou Ndeye Fatou Guissé député social député fekkee ma ci boole wax naa ne ku ko gis muy dem bu laajte li muy dox ci li nga xam ne lay dox rek mooy social nuyu Alaaji Diop l'homme de Linguère di baax lool Alpha Silla lu rafet mooma kon ñu ngi leen di nuyu bu baax kon Jolof a ngi nii say Jolof bi gañ nuyu Pape Sall inspecteur de l'élevage de Linguère délai Alaaji Matar fi nga jaar foofu mooy buntu bi son premier magistrat de la ville monsieur Samba Ndiobène Ka maire bi Daara course bi nag yàlla dogal ñu delloo ko Ali Saleh Diop mi Zelawas Ali Saleh Diop muy jàmbaar bu baax a baax muy nit koo xam ne bëgg na réew mi bëgg na Jolof moo tax président Macky Sall ne Elawas diital Ali Saleh ci woon mu wax ko ñetti yoon wax ak moom mu ne ko yow laa wóolu ci Elawas mu jël Elawas jox ko kon monsieur le ministre Ali Saleh Diop yaa ngi équipe bi yëpp nag ak madame Sané mi ngi tudd léegi ak directeur la Dame Sow ak directeur ak inspecteur départemental ak délégation bi suñu toogee jàkkaarloo ñu nga xamee Elawas kam li fa yeewoo dëgg lañ gën a fonk kon yàlla dolli si tuba gàcce nga laa ma yéen waa ci loolu passé gis nga préfet département laa ci Ndiaye service la bi am solo yore département bi téye ko ci loxoom di liggéey mu saayib kam fu muy teg tànkam honorable député Ndeye Fatou Guissé ñu ngi lay dalal jàmm waaye nag monsieur le maire dafa ànd ak première géo maire mu ngi jàkkaarloog yow gis nga CG Dox Sara Ndiaye ànd ak Daouda Ka ñoom Abdou Ka assistant le ministre premier conseil technique muy nit ku baax délégation Mansour Sakho kenn desul gannaaw macha allah kon nag maa ngi seen ñoom Chérif toogal le ministre Aly Ngouille Ndiaye jàkkaarloog mbooloo mi te liggéey mu Chérif kon Jolof nii la waaye Cheikh Daouda Fall maa ngi koy nuyu ñu bokkal Cheikh Adramé Aïdara soo gisee gis nga Cheikh Doum soo gisee gis nga Sébane Moussa soo gisee gis nga Darou Salam Ndogane kon nag Cheikh Daouda Fall ñu ngi lay dalal jàmm waaye nag kenn desul monsieur le ministre Ali Saleh tey def na ma ci biir salle bi dama fonk Jolof fonk waa Jolof kon course bi lu ma dara ko ci def danaa ko dara ci taxaw def sama liggéey def ba wan nag Jolof yi ba mu ci ay kon monsieur le ministre li nga waxoon def ko ko parce que nee nga course bi premier bi deuxième bi troisième ba koy fay def na la war a def moo si jikko da ngaa fonk doomu aadama waaye wax nga benn affaire nag fonk Abdou Aziz Malick Dabakh walaay wax nga dégg Abdou Aziz Malick Dabakh tegal foog joxoon ko cër uufoon ko nekkoon baayam nekkoon nijaayam kon monsieur le ministre wax nga dëgg nag moom bu may tënkee mooy ñanga bi nga tudd ñanga mbeng doomu xaali mbeng la fekk baax Louga muy jigéen ju baax macha allah muy madame la première dame kon bismillah lañu matal joxe prix bi continuer bismillah. jërëjëf ñu may ñu joxe prix bi madame Sané ñu ngi koy demandé madame Sané ñu ngi koy demandé directrice des industries alimentaires ñu ngi koy demandé mu jóg mi ngi noonu ci teewaayu Dage Mamadou Gueye mu baax mi ngi noonu toog ànd ak le directeur cabinet Khalilou Sow mu baax mi ñu ngi demandé troisième bi ñu ngi koy demandé mu ñëw ci madame Sané moo ko koy jox troisième bi ñu ngi koy demandé mu ñëw madame Sané moo ko nuyu bu baax Birane Diop Serigne Adi Seck troisième Zoket Serigne Adi Seck Zoket Serigne Adi Seck après ñu ngi woo groupe 1 Serigne Adi Seck waaw nii bi lax bi tàngee moo ci dugal loxo yéen mi tàngee jër moo ci téye Sénégal yëpp xam nga xam alak sama rakk almaan wax dama dégg kon madame Sané bismillah nañ joxe prix waaw Matar boo waxee madame Sané yàlla def na ci kiram nekkal fii délégation spéciale mu jiite fii tey di def lu baax xam nga loolu fekkee mun wax seede madame Sène nag madame ki nga xam nag def na fi madame Sané def na fii lu baax kon nag jël madame Sané
pardon président pardon madame Sané jox leen ko ñu joxe prix bi mooy joxe prix bi troisième bi directrice waaw honorable troisième la ñu tàmbalee madame Sané koy joxe madame Sané sama xarit jërëjëf sëriñ Adi Seck jëlal ñu jël photo madame Sané photo ñu ngi koy jël kooku bu ñu ko joxee prix ci jël ko wàcc na madame Sané jërëjëf madame Sané deuxième Cheikh Tidiane Niang président Cheikh Tidiane Niang moo koy joxe président Cheikh Tidiane Niang moo koy joxe mooy joxe deuxième bi Joké Mamadou Dieye borom xaatim moo koy joxe Alaaji Cheikh Tidiane Niang Alaaji Cheikh ndax nag bokk na ci ñi nga xamante ni ñoo dalaloon le président de la République monsieur Macky Sall fii ci Daara Jolof te booba son excellence de président de la République monsieur Macky Sall ñëpp kon su ko joxee fii tey dugal muy joxe lii di trophée dafa wàcc dafa rafet kontaan nañu. jërëjëf premier bi ñu baal ñu rek ministre bi ñëw madame Sané yaa président Cheikh Tidiane Niang xaar leen ministre bi mu ñëw joxe prix baal leen ñu la ministre bi ñëw ñu nekk ci commune ministre bi nañ ko bàyyi mu ñëw mu joxe prix bi nañ ko bàyyi mu ñëw Fallou Diop borom El Capo bu Adama Barrow nañu bàyyi ministre bi wàcc président Cheikh Tidiane Niang ñu ngi koy xaar ak madame Sané ñu ngi koy xaar nañ ko may yoon nan mooy yoon ministre bi mu joxe prix bi ministre de l'élevage et de production animale merci. monsieur le ministre kii ngay jox prix bi mooy Fallou Diop nag nekk na jockey boo xam ni année yi ñu mujj yëpp moom moo ci meilleur jockey ak li ñu nekk actuellement moo ci meilleur jockey en 2019 moo raw grand prix du chef de l'État ci fas wu ñu naan Cotonou 2 moom moo rawaat tey ci fas wu ñu naan El Capo nekk doomu honor L10 di étalon bu nekk fii ci Daara Jolof xale la boo xam ne li muy def xaram na ci loolu moom ngay jox prix bi merci monsieur le ministre. jërëjëf télé ba ñëw. Fallou Diop ki nga xam ne mooy Amadou Ndiaye bu Alaaji Ndiaye Amadou Ndiaye bu Alaaji Ndiaye mu ngi nii andi waay andi nag nañu jox prix bi ba pare joxe prix bi dem tegal ko fas wi waa ne Adama Barrow Amadou Ndiaye bu Alaaji Ndiaye ci Bass Daara doon la dalal mi ngi lay pusal Amadou Ndiaye pusal kay dañ koy photo mi ngi lay gërëm bu baax gannaaw pusal dañ koy photo Birane Diop ko dungoy ndaw barken ma ngoonoon xel waa ak Razak bi nga xam ne moo daw léegi waaye ne Amadou Ndiaye nee na xolam seddu na lool ci Adama Bawo ak magam ak rakkam Omar Bawo Adama Bawo yow mi teewal Adama Omar Bawo teel ko ministre nee na bopp léegi bi nga xam ne teel ko voilà muy nakara muy bàyyi Omar Bawo dana fa ñëw Omar woo na ko nekk sama waa kër dana ñëw dama dal fenn yow lay dalal Amadou Ndiaye Amadou Bawo jigéen ñi woo leen Adama teel waccal di gërëm bu baax c'est extraordinaire. Monsieur le ministre Ali Saleh Diop vient de donner le prix donc de la deuxième édition de la course, des courses hippiques ici au niveau de Dara. On a vécu les événements avec beaucoup d'émotion. Ici une fille ni bëggee course mu nekk loo xam ne suñu aada la suñu cosaan la donc on vous a montré principalement. Photo de famille avec le président de la CNG, photo de famille may ñu photo de famille may ma tuuti may ma
ma moom kese ñoom ñaar kese may ma ñoom ñaar kese waaw ñoom ñaar kese merci beaucoup merci beaucoup merci beaucoup jox ko loxo waa jox ko loxo ah macha allah merci beaucoup donc gis ngeen ko c'est extraordinaire bu ñu nekkee ci terrain bi dañuy joxe ordre dañuy joxe action pour gars yi exécuter parce que pour avoir les meilleurs photos c'est pas facile gis ngeen ko c'est bien macha allah c'est ça il faut la communication on la vit dañ koy dund dañ nga mën ko jox ko loxo non c'est ça la communication on peut pas faire de la communication statique mënoo statique taxaw ni rek di communiquer mënta nekk parce que fii y a trop de groupes. waaw léegi dama bëgg pare. ñi ngi wax ne ñi ngi gis présidence monsieur Dabo. waaw xaaral tuuti xaaral waaw. départemental des sports au niveau de Linguère. il faut que ñu nee na ñu ngi koy sant léegi nag course bii des di groupe muy naaru góor yi di ko daw nañu moytu Birane Diop ku ko dungoy ndaw bargeñ ma ngoonam xel sobañ ba gànnaaw leel fay gànnaaw borom ko El Capo ak Sarak Birane Diop nuyu naa la léegi télé ñaari moo rek mu ñëw. ma ne bés bi àlla daw mel na daal gis nga li xew Jolof tey rafet na lool Cheikh Tidiane Niang ri rafet na lool parce que ba mu ñëwee Bassirou Mbaye Anta liggéey nga mbir mi jox ko seen borom delloo ko ñi ko moom teg ko fi nga ko war a teg wax ak say bokk ak say xarit ak say dëkk ndax say am daan di jàmm am Bob Ndiaye nee na moo ne mbooloo mi bu course bi jeexee nanu toogaat seen place yi toogoon pour ñu mën a joxe raaya yi ndaxte dafa am personnel yu nekk ci kaw tribune bi ñoom lañ bëgg a màggal pour ñu joxe raaya yi kon nanu toog seen place bu course bi ba jeexee ñu bañ a ci liggéey bi léegi nag course bi Birame Boulel bul sori Birame Boulel troisième bi ki ngay joxe mooy Fatou Diop Baxu ñu ngi koy wax deuxième bi docteur Alphonse Sène moo koy joxe léegi waaye premier bi nag Adjaratou Ndeye Fatou Guissé honorable député moo koy joxe troisième bi Fatou Diop Baxu moo koy joxe deuxième bi docteur Alphonse Sène directeur équité premier bi nag Adjaratou Ndeye Fatou Guissé mu baax mi moo koy joxe Birame Boulel. jërëjëf gisaay ni maa ba sa kàddu rafet na li nga wax léegi mooy dëgg ndax mbir mi ala daw me na ndax li waral loolu Jolof a teew waaye ndax doomi Jolof bëgg defar Jolof ñoom ñoo fi teew yàlla def tey ki aayewal sa moom ndax monsieur le maire sama keli sa dalal misanaani kelaay sa bugu kaa ci miyaay ministre développement communautaire ànd magam ministère de l'élevage ala ca Ali Sarak Diop nga xam ne ñàkk a xañaan la bari ji niñ ci meewi loolu ànd ak ay jigéenam ak xaytam ànd ak préfet département bu Linguère honorable député Ndeye Fatou Guissé waaye nag sunu xarit sunu mag ala ca Ali ànd ak gul Seydi Ali kelaay sa bugu kaa ci miyaay délégation sama keli sa dalal bu toogee honorable député Ndeye Fatou Guissé ñoom toog Jolof teew kon loolu dañ koy rafetlu bu baax a baax Almaami Guissé waaye Cheikh Niang ñu ngi lay ñaanal yàlla yàlla nga àggale yoon ndax bu ñu gisee rek sunu xel day dem ci Alexandre Moyen Seck Cheikh xarit la woon sa doomi de ku bëggoon Jolof amoon yitte ci yow lool kon nag yëpp yàlla yu defee nga ñëw fi tey lay bismillah ñaanal la yàlla tàgga yu ñëwoon yàlla nga yitte yu militaire sa diw ñu tala la wala sax merci. Jërëjëf, je suis à cheval pour la 4e et dernière course de cette 15e journée dédiée au ministère de l'élevage et des productions animales. Ñu ngi rafetlu nag liggéey bi nga xam ni comité national de gestion def na ko ci organisation bi nga xam ni constaté nañ ko tey ngir rek fexe bis bi jag loolu nag ku mel ni Père Assane Boy ak équipe bi mu àndal. su ma jëlee son bi def ko son bi doon day mel ni fii la wax. Pour le communiquer, tous les membres qui ont contribué à cette organisation. On y va pour la présentation de la 4e et dernière course. C'est le groupe 1, distance 2200 mètres. Numéro 1, Diamono, propriétaire
Aliou Diouf, jockey Abdou Diop. Numéro 2, Ngone Latir. Propriétaire Ngone Ndiaye, jockey Sali Boba. Numéro 3, Maguette Diop. Propriétaire Moïse Ndiaye, jockey Momad Diaye. Numéro 4, Amine. Propriétaire Cheikh Tignati, jockey Mohamed Gadiaga. Numéro 5, Taïf. Propriétaire Félix Khadi Baké, jockey Boungaï Dieng. Numéro 6, Dieynor. Propriétaire Fidino, jockey Fidi Faou. Numéro 7, Douyen. Propriétaire Ibo Kolebao, jockey Oumar Sardiano. Numéro 8, Darou Koudos. Propriétaire Abdourahmane Baye, jockey Pape Dividio. Numéro 9, Dalibor, jockey Ibo Kolebao. Propriétaire Ibo Kolebao, jockey Fallou Diop. Numéro 10, Lat Fatim. Propriétaire Ibo Tamsir Bao, jockey Ousmane Ka. Numéro 11, Ndiougo Fall, propriétaire Samba Koulou Diop, jockey Ousmane Sow. Et numéro 12, Bourak, propriétaire Faretiam, jockey Papa Nyingou. 12 partants, distance 2200 mètres, que le meilleur gagne. L'INEC, c'est le groupe 1. Amna ci ñoom ñoo xam ni dimanche bi ñu génn bokkoon nañu ci jongante bu mag bi doon am fële ci hippodrome Ndiago Koulou Diop. Mu doon le grand prix de la renaissance africaine bi Welcome Evans doon tëgg. ñoom nag fi toll nii ku ci nekk da ngay liggéeyante ngir parrainer. donc Bari dañuy dem balaa affaire bi de commencer donc je crois que dernière course bi la ñuy def fi mu nekk nii quatrième et dernière course mais bëggoon naa ñu dem wane ful bi parce que ful bi ñëw na ah gis nga Bari xoolal ful baa ngi nii kay xoolal Bari lii ful bi moom dafa war hippodrome bi docteur. gis nga ful bi ful baa ngi nii gis nga ful bi ah gis nga ful bi c'est extraordinaire donc tout le monde est venu donc tout Dara est là donc gis nga tout Dara est là Bari donc on va assister au départ hein? donc la dernière course quatrième et dernière course voilà waaw non loo wax ci affaire yaa ngi en direct ñaan rek xam ne vraiment tey élevage dafa am yeneen jéego yoo xamante ne fële na ko nga xamante ne tey grand prix bu mag a mag la muy ministre de l'élevage Aly Saleh Diop. loo wax ci Aly Saleh Diop. waaw nekk koo xamante ne élevage moo ko ñor nekk na koo xamante ne ngir yokk seen chance dem Grand Prix du chef de l'État. vraiment ñu koy ñaanal yàlla. moo dem boole ñeema yi nga xamante ni mooy jërëjëf merci beaucoup gis ngeen ko c'était un témoignage aj na drapeau bi dañuy toog pour bañ a déranger gars yi waaw boo cee drapeau bi rek dañuy départ gis ngeen ko noonu yéen a ko gis noonu aj na drapeau bi yaa ngi gis donc fas yaa ngi noonu gars yi di waaj départ donc man Bari j'adore ça c'est une véritable culture et ça regroupait toute la population comme on dit la culture c'est le point de départ mais le point d'arrivée de toute paix dans une société stable normale donc loolu dafa nekk loo xam ne lu am solo la gis nga tey xoolal ñi dajalew fii xoolal li c'est extraordinaire donc macha allah xoolal nit ñi niñ bare xoolal nit ñi niñ bare fii xoolal nit ñi ba de boucle en boucle tout Dara est là xoolal Bari tout Dara est là mais Bari est-ce que duma dawal sax lii jaxaw la Bari looy retaan en tout cas neex na de waaw Bari looy retaan xaw ma nag ndax jaxaw defe naa ne am nga fa hippodrome bu toll nii jaxaw mais ñun ñoo moom fas jaxaw man séeréer la waaw bien sûr voilà te xam nga ne Bour Sine Coumba Ndoffène sama maam da doon daal fas voilà moi je suis fier man maa moom fas Bari maa moom fas voilà sama maam Bour Sine Coumba Ndoffène fas lañ ko xamee woon jeex na Bari ca loolu moom la leen dawal di xare moom la dawaloon dem seede Bour Sine Coumba Ndoffène ba seede Sëñ Touba ba ñëpp dawee xam nga ñun moom bu ñëpp dawee dañuy dëggal suñu bopp voilà donc loolu la quoi donc léegi ñu départ donc mu nekk lu solo waaw mais Bari ni ñuy defee départ bi c'est aussi émotionnel ah boo gaaw le gars yi bàyyi la fi ah non boo gaaw gars yi bàyyi la voilà fas boo xam ne nangoogul ba tey fas boo xam ne nangoogul waaw nanguwul seen kaw waaw fas baa ngi xaw a bañ waaw dëgg la gis ngeen Jokor baa ngi nii fas baa ngi xaw a bañ mu ngi naxanteeg moom gis nga mu ngi naxanteeg moom waaw mu ngi naxanteeg moom defe naa dañ koy may tout temps bu barewul la gars yi dañuy départ waaw dëgg la day waxtaan ak moom rek ndeysaan le cheval est un animal noble fas dafa noble c'est extraordinaire fas dafa noble gis nga mu ngi naxanteeg moom te xale yu ndaw ñooy def loolu yi fas yi Bari
bii nag bii fas bi ki ko war. waaw ku am expérience la. waaw dëgg la moom la ñuy wax Pape Sène Dakar moom moo ko war. moo ko war nii mais est-ce que lii amul ay xon est-ce que du xon. en tout cas doy na waar en tout cas daal doy na waar. bari doy na waar ndax. bari est-ce que lii sooke boo xam ne sànq. waaw danaa ko dindi sa verre yi ñu foto la. mu ni ma waaw xool na ma déedéet. bàyyi noonu rek ay mbir la ma mais bari fas bi di bañ nii waa ji naxanteeg moom xoolal. waaw mi ngi naxanteeg moom de xaw ma fu mu mujj nag. waaye daal fas bi daal ba tey na soti ndox waaw drapeau ba taal na parce que nangu na drapeau ba dem na Allah dem na oh c'est extraordinaire c'est beau oh Ali Sall gàtt na waa Daara tey macha Allah dem nañu fas dem nañu il faut faire la boucle waaw oui ah c'est extraordinaire xoolal population Daara xoolal population Daara bari xoolal population Daara 2200 mètres bari xoolal population Daara di xoolal population Daara di 2200 mètres xoolal le ministre Aliou Sall ñu kontaane xoolal waaw mi ngi sori rek wallaay rek ñu kontaan parce que woote ay mbokam muy si ko c'est extraordinaire waaw parce que dem leen deuxième virage bi fàttali leen fas deuxième virage bi waaw gis nga ñu ngi ñëw mais yaram daw na tey bari ah la la communication digitale bi rek lañ ko defal pour faire vivre les événements avec passion ñun li ñu utilisé dañ ko gëm voilà ñu ngi ñëw fas yaa ngi ñëw egsi nañ ci virage bi voilà fas yaa ngi ñëw ñu ngi noonu ñu ngi daw ñu ngi ñëw oh là là c'est extraordinaire xoolal ah là là xoolal maintenant dernier kii la ñuy def bi mooy dernier boucle wala waaw dernier boucle kii moom fasam dafay xaw a bañ kii fasam dafay xaw a bañ gis nga ko loolu day am da ngay dem ba ci kanam xam nga salis du baax gars yi rejeté salis gis nga ko moom dafa mujj dugg gis nga ko ci touche voilà c'est extraordinaire waaw ci image loolu lay joxe xam nga ci image loolu lay joxe xam nga boo xarañul ci ñuy defar gis xam day doy waar gis nga ko donc moo nekk noonu donc dernier boucle bi la fas yi daw fi mu nekk nii waaw dernier boucle la fas yi daw fi mu nekk nii macha allah ñëw nañ ñu ngi ñëw gis ngeen leen ñu ngi leen koy won gars yi xaaral ma defar ko zoom gars yi ñu ngi seetaan zoom baa ngi noonu fas yaa ngi ñëw dernier boucle lañ nekk bari doon gars yi kan moo raw jógal bari dernier boucle lañ nekk dernier boucle baa ngi noonu fas bi nekk ci kanam moo tudd Ami Buraax moo ko topp kan Buraax Ami Buraax moo ko topp ñu ngi ñëw ñëpp jóg nañu xoolal population bi ni jógee xoolal dernier boucle lañ nekk Buraax Ami oh là là macha allah c'est extraordinaire. fas bi doon bañ. waaw moo jël premier. oh là là moo jël premier. fas bi doon bañ moo jël premier. oh là là xoola woon non xoola oh là là loolu mënta nekk. bari loolu mënta nekk xoola. bu doon bañ a daw. non xoola bari xoola. te aussi bari non bari fas bi doon bañ moo jël premier. moo jël premier fas bi doon bañ moo jël premier xoola. dafa xonkaay. ah non maroon ma wax ci loolu. ah non c'est extraordinaire mais fas bi doon bañ moo jël premier parce que boo gisee loolu. dafa yéeme. xoolal population bi. xoolal population bi. xoolal population bi. xoolal population bi. xam nga la population adhère à la politique bi. absolument dañu daw sargal. xoolal nit ñi ñëwee. xoolal nit ñi ñëwee daw dem sargal. sargal fas bi nga xamante ni moo jël premier. mais mi la Ali Sall Diop jox waa Daara. xoolal ni ñu kontaanee. xoolal population bi dañuy kontaanee. xoolal dem nañu dugg ci biir. pour le remercier. non c'est extraordinaire. joxe prix bi. c'est extraordinaire.
lii xew fii dafa yéeme. kenn mësu ko gis macha allah kenn mësu ko gis lii. Ali Sall Diop bégal na waa Jolof tey. waaw loolu Ali Sall Diop bégal nañu ko tam tey. vraiment loolu. te lii chef de l'État da ciy kontaan. absolument parce que da ko ne li ma la dénk. dama la ko dénk pour jur yi. voilà waaye jur yi di bégal nit ñi. loolu mooy nag jël nga ndam li. et ensuite. président bi mu koy woo di ko def ministre de l'élevage. daf ko woo jox ko ba pare na ko jox naa la lu ma bëgg. ndeysaan jox naa lu ma bëgg. voilà fas bi jël premier mooy ñëw. waaw fas bi jël premier mooy ñëw nii. gars yi ñu wan leen ko ñuy rappelé ne fas bi moom moo doon xaw a bañ moo doon bañ mais bañ bi yëpp nag xoola woon ay xoola woon bari doon xoo gaa yi xoolal ni ko gaa yi wëree xool ni ko gaa yi wëree xool ni ko gaa yi wëree xool ni ko gaa yi wëree jolof la ala akbar li nga xamante ni xoolal ni ko gaa yi wëree mooy course nga xam ne bu ñu delloo 1963 xoolal ni ko gaa yi wëree di jógee ndeysaan ñu di ko yóbbu bitim réew xoolal ni ko gaa yi wëree ci Jolof ji la baaxoo bu ñu war ko fi ceddo yi dajal ko fi ba tey kon monsieur le ministre bu ñu la ko joxee muy sa troisième organisation c'est parce que soo nee tey Jolof bi ñor na ma kenn du ko weddi mani bu fekkente ni ña la doon dal démb ñëpp dañoo nar ñett tey daal la sa loxo Jolof képp ci sa gannaaw donc monsieur le ministre encore une fois merci sigil nga Jolof sigil nga cheval waaye nag jàppale nga daara ngir wane nga sa cofeel ci daara ñu ngi nuyu aussi le premier magistrat de la ville monsieur le ministre Samba Ndiobène Ka ñu ngi ko sant ko bu baax a baax mu ngi ne kon troisième bi la jox ni Fatou Diop moo koy joxe Fatou Diop Bakhoum moom mi nga xam ni wax dëgg yàlla représentant waaw Fatou Diop Bakhoum daal na ñëw joxe troisième place bi. monsieur le ministre. na ñëw mooy joxe troisième place bi député jërëjëf la femme sociale ndax dama ni mooy Ndeye Fatou Diop. xam naa bu ñu la jëm dama ne yow ci social dama ci dund li ngay def ci dëkk bi ñëpp xam nañ ko lépp lu fi borom kenn di def monsieur le ministre yéen te waxuloo ko demoo donc Fatou Diop Bakhoum na ñëw Fatou Diop Bakhoum na ñëw. monsieur le ministre monsieur le ministre ma ministre mbay togn ne dama bay Thiès ñëw fii quoi ana doomu Jolof mag bi ana doomu Jolof yi mag yi nga ñu te liggéey Jolof xale yi nee nañu indi jaaja ak kase fan ngeen ne jaaja monsieur le ministre Ali Sall Diop il est heureux il est content madame Nia le ministre est content madame Nia le ministre est content le ministre est content taxawaay bi rafet na de dama bëgg mu nuyu ministre le ministre est content Ordre carré de la 4e course, notamment le groupe 1, sur une distance de 2200 mètres environ. Après enquête des commissaires, il a été trouvé sur le cheval numéro 8 Taroukhoudou a coupé la ligne suivie par le cheval numéro 6 Tchèna. extraordinaire Le cheval Taroukhoudou est rétrogradé Bassirou Bassirou xoolal nit ñi bare xoolal nit ñi ñu bare Bassirou numéro 12 Bra. Bassirou jël ngeen nañ Bassirou Bassirou Quatrième numéro 8 Taroukhoudou. Cinquième numéro 3 Maguette Diop. Sixième numéro 2 Ngoné Latir. Je reprends. Premier numéro 12 Bra. Pendant 2 minutes 41 secondes. Deuxième numéro 4 Ami. Troisième numéro 8 seen population bi dëgg seen le ministre moo nekk ne di koy remercier di ko sant population bi dem di ko nuyu di ko remercier c'est le ministre Ali Sall Diop moo nekk ne gis ngeen population yi venu adhérer véritablement à la politique du chef de l'État le président Macky Sall adhérer aux actions du ministre de l'élevage et des productions animales Ali Sall Diop gis ngeen population baa ngi nii après la course maintenant population bi ñëw pour sargal doomam muy le ministre Ali Sall Diop pour sargal ko gis ngeen ko le ministre Ali Sall Diop mu ngi wàcc le ministre mu ngi wàcc. ci place Alphonse Sène Alphonse Sylla moo koy joxe
Fatou Diop Paxu ñu ngi xaar soke bi. premier bi ñëwagun ci. Fatou Diop Paxu. Donc comme nous l'avons promis, on va vous faire vivre tous les événements ici à Dara. Nous sommes à Dara. La communication digitale du Parti Rewmi est ici à Dara. Nous l'avons on va vous faire vivre tous les événements. Troisième bi nga ñëw premier bi kon la ñuy joxe Fatou bi ngi taxaw doon xaar léegi na toog ñoom ñaar moom Ndeye Fatou Guissé la ànd joxe ko Fatou Diop ak Diop. Salaamaaleykum. sama xarit. raw na fi moo raw Grand Prix. am na fi moo ci am na ci premier Fatou am na ci premier ki nga xam ne mooy Mbaxatal kon boo royee tey ñëw ci biir bopp raw nga fi bu yàggul ci ki nga xam ne mooy Maama Ndiaye ci premier tey dara la ci maa ngi xam ne Papa Ngingue waroon nga fi la war a raw waaye nag am na premier ba léegi tey fi nga am nga premier ci Baba Der am nga premier ci Fatilan am nga premier ci Pape Yàlla premier ci allez-y. taxawal fi rek nga photo baax taxawal fi léegi nag après point de presse ak ministre de l'élevage et de production animale ñu xaar point de presse. Adjaratou Ndeye Fatou Guissé ñu jógee. Adjaratou Ndeye Fatou Guissé joxe na waaye nag fii lañ koy defee point de presse. xam nga journaliste yi ñu ñëw def point de presse fii ci kanamu ministre de l'élevage Papa Ndiaye Bayanta ñëwal Papa Ndiaye Bayanta aksi merci beaucoup Alaaji Matar lii tey ku mu doy kenn dootu la doy ndax nag dama ko waxoon dama ko waxaat am na suñu mbir su ko yàlla mayee yàlla wut si dara su koy exploité gaawal daara jox yàlla may leen ñaari ministre de la République ay engagé wu ay nit ñu déterminé wu ay nit ñu bëgg a soppali daara jox waa daara jox nañ leen jàppale tey leen àndale leen ñoom ndax nag seen yokkute mooy suñu yokkute seen avancement mooy suñu avancement seen dem ca kanam mooy suñu dem ca kanam kon ñu jox nag sama patron le premier magistrat de la ville de Dara monsieur Samba Diop Ka. journaliste yi ñëw jëlaale ko. voilà maire baal ma 2000. voilà tey journaliste yi. na ñëw jëlee fii maire ak nga xam ne journaliste yi rek agsi ku yor média bu fi agsi na ñu dimbale ma jox leen agsi TFM ma jox leen TFM ñu koy woo ma jox leen may leen ma jox leen mu ñëw na ñëpp ñëw seen galo Rewmi TV waaye nan bàyyi waaw bruit bi nag bruit bi ñu invité bruit bi ñu invité bruit bi dañ ko invité. waaw lii mooy dara yëpp ñoom li dara moom jeex na. jeex na waa ñu ngi. ma jox la Maodo moo xaw a yaatal. waaye ñu ne rek ñun ñëpp le maire de Dara le premier magistrat de la ville yàlla na la yoon monsieur Samba Diop أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Maron gannaaw bi ñu sant yàlla julli ci rasul alayhi salaatu wasalaam ñoo ngi santati son excellence le président de la république lu tax cant gi dañu naan koo xamul noo koy def nam la def moo tax ci événement bu am solo nii ma ne am fii ci Jolof moo tax parce que moo ñu tànnal koo xam ne mën na liggéey bi waaye yemu ca def cee boole générosité mooy xol bu yaatu yéen it Jolof lu réer
moo tax dañuy sant président de la république ci choix bi mu def ci suñu doom bii nekk doomu Jolof ba pare nekk un digne fils parce que nag mën naa bokk ci mbir waaye ma mën a am ma ñàkk taxawaay li ma war a am ca mbir moom waaye Ali Salah Diop yàlla de koo def lim ko def waaye mu sum lépp teg ko ne jënd ko doomu Jolof ba pare di yaatal kon li nga takk bi yàlla na ko yàlla yàggal su loolu jàllee lii nii ku soxorut nga war koo mën a rafetlu kenn ku ne ci yéen xam na ne course ak Jolof damay ne li leen boole lu yàgg a yàgg comme que c'est une longue histoire nag suñu demee ba am un ministre de la république dem ba naan da koy suuxat biir réew mi waaye Jolof bu ca def gannaaw kooku ala saga ñu ñaanal ko yàlla gudd fan ak man ko mu yeggale li nga xam ne moom la ñibit léegi président de la république nationale Ali Salah mën na liggéeyam waaye yemute Ali Salah ku laabir la ku yaatu la ku joxe cër kon yàlla na la yàlla yëg di cëram maa ngi sant di nuyu aussi suñu bàjjan bi nga xam ne c'est l'honorable député foo ko fekk mu ngi wut lu mu jëli feneen indi ci biir Jolof bàjjan yàlla na nga yàlla man li ngay def te li ñu jëmit yàlla na leen ci yàlla may ndam ba mu fekk leen assemblée it ci barke Rasulullah li may njëkk waxti rek mooy lii nii ku mu doyul dara du la doy leneen li aussi sant waa CNG monsieur le ministre de l'élevage mënoon naa bëgg def lii fii waa CNG teg ci tànk boobaa du mën a yomb comme que ñoom it ay partenaires lañu yombal nañu yu mel nii dañ leen di sant waaye ñaanal seen ànd beeg ministre de l'élevage yàlla na ko yàlla yàggal te yàlla gën koo rafetal samay kaddu nag du kaddu te ministre de la république waaye kaddu maire Daara la du population wu Daara yëpp Ali Salah Diop yàlla na la yàlla sàmm yàlla na la yàlla sàmm yàlla na la yàlla sàmm je vous remercie. waaw gannaaw bu ñu sant yàlla julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñi am mbégte nag moo ko ñu tàmbalee fii ci diggu Jolof di sant bu baax son excellence le président Macky Sall ndax lii bu amee moom la xam na ne tey waa Daara yëpp ñu ngi tase fii di dawal course ci biir Daara Jolof donc ñu ci gërëm bu baax a baax di ko sant bu baax di ko def nag ci dëkk boo xam ne mi ngi tudd comme ni ñu ko waxee léegi Daara Jolof le premier magistrat tudd Samuel Doden sama jàllale statut ministre bi mu doon waaye dafa am jamono yoo xam ne statut maire premier magistrat de la ville moo gën a koy te caabi dëkk bi moom ci loxoom la ko yàlla teg donc tey yàlla def bi mu ko yëgalee loolu ñu bàyyi itteel yëpp ànd ci ak man ñu ciy diisoo amul bés bu yàlla sàkk bu ma woo ne ma moo faire foo toll ci affaire ñu waxtaan ba tey ci suba ci mujj le fii nga xam ne ànd nañ bi ñëw ci commencement tous bi ba ni ñu jeexee ñu toog maag moom di ko seetaan di ci waxtaan donc loolu bu ñu gisee mu am dafa am loo xam ne yàlla ci mbaaxam daf ko dégg mu yore dëkk bi te nag mu yeewu ko également lool kenn ku nekk ci ñun wareef la nga def ci sa loxo wax nañ ne ma démb ba tey ñi nga xam ne dañuy jaay ndox ñu ngi jar ñi nga xam ne dañuy yor ay voiture di transporter ñu ngi transporter ñi jaay caaf ñi jaay ndawal ñu ngi jaar soo yu hôtel yi sax nee na fes loolu nag monsieur le maire yow la ko yàlla jagal ni nga jigéen waa Daara yàlla la ko yàlla téye donc 5 ans yi nga xam ne yàlla
teg na yéen bi sa loxo liñ ci seeti yi lépp yal na yàlla kàttanal ma nga àggee. di remercier bu baax naa ñu wàcc di remercier bu baax CNG ndax président Cheikh Tidiane Niang kenn du moom waa Daara waa Jolof ma leen di wax ne président Cheikh Tidiane Niang dafa bëgg Jolof damay wéetal moom di waxtaan mu ne lu mu mën ci couche dana ko def bii ci biir dëkk bi xam nga ki def loolu di leen di créer conditions yi nga xam ne économie locale dana gën a dox kooku amul payam waaye nag ñu am ay fas tamit indi leen ñëw ba fii Daara di leen dawal di leen indi sore malgré tout ñu ñëw di ko dawal ñoom aussi amul seen fay monsieur le maire ñu ngi lay gërëm bu baax ñu ngi lay sant bu baax di wax nag dañoo toll foo xam ne Sénégal gi jàmm lañ fi bëgg Sénégal gi jàmm lañ fi bëgg lii def nii li tax ñu mën ko jàmm tax bu fekkee ne kenn ku nekk da ngay moytu wala ne su ma demee couche bu wóorul mais doo dem jàmm jooju buñ ko caaxaanee maanaam boo déggee ma buñ ko caaxaan bu mu ci fo ba mu ëpp suñuy loxo tàmbali ko gi sax moo du yoon ñi nga xam ne ñoo ñu jiitu président Macky Sall li ñu liggéey ba teg ko ci loxo président Macky Sall ful ko énergie yi mu laaj sacrifice yi mu laaj ku ko xam waroo fexe di fo ba loolu ñu ñàkk boobaa nag ñun ñi nga xam ne ñun la itteel ñun ñoo war a taxaw ak suñu def kattan ku bëgg a yàq naf si boobu ñu nekkee ñu ne ko arrêté loolu nag combat boobu xale yi c'est pas un combat physique déedéet parce que xamuñ loolu Fox ki bëgg a defar du yàq c'est clair ay wolof yu yomb la c'est la vérité nekk koo fi jàngal kenn man gëm naa ne ki bëgg a defar du yàq ki bëgg a defar du yàq kenn du am sa kër même bu fekkee ne da ngaa jàpp da ngaa xuloo sa doom doo yàq kër ga non déedéet bu saay jóge ci biir ñëw sa kër sax yor nga naaj say doom toog sa soxna toog li ngay fexe mooy naxanteeg moom bu mu génn. bien sûr parce que boo ko ëppee doole sax mën nga ko woon bu ñu fexe nag bañ wan leen suñu doole. mën nañ ko de. mën nañ ko fuuf waaye président Macky Sall jàmm la woote li mu defar fii mais duñ nangu nag kenn yàq ko duñ ko nangu kenn yàq la jeunesse c'est un appel que je lance tey yéen war ngeen taxaw seen dëkk fii ku xam jàmm mag ñi fi nekk ak li nga xam ne ñaan nañ ko ci réew mi jàmm rek moom moo fi am donc ñaaw dem ba ñaaw ci daf koo soxla parce que ku ko jéem aussi da nga ci ñaaw rek. da nga ciy ñaaw réew mi kenn mënu ko yàq. kenn mënu ko yàq. dañ ciy yàqu rek. donc bu ngeen gisee président de la république la sagesse bi nga xam ne moom la am moom la yor yore ko réew mi kooku ku ko rusul ci loolu am na ñeneen ñoo xam ne ñu ngi ci gannaaw ñooñu duñ la rus ci li ngay def. dañ taxaw a jàkkaarloo ak le moment est venu pour que koo xam ne am nga xalaat boobu nga xam ne loo gis am na am dafa mel ne rek ñu ci bëgg a am. wala ñu fay àgg nag il faut que ñu ne leen si monsieur le maire. waxin la de. dégg la laaj dégg la laaj de. ci gannaaw président Macky Sall. xam naa tour de régime pour le combat. au service du pays. xam nga lu mën a yàq. mën a jaay doole. waaye yàq mooy am kan. macha allah yaa ngi koy fañ a liggéey. waaye yaa baax. ay nit ñi dañuy xool ci ñii liggéey lañuy def. loolu am solo. def loola. ñu rëy nañ gërëw ci liggéey dëkk bi. wallaay ne. soo gën ñu koy ñuy gërëw ci leneen. donc li ñuy jiital mooy ñu ngi ñaan jàmm.
jàmm moo ñu may lii. jàmm amiin. jàmm moo ñu may bourse bi bare. wallaahi lii bi Dakar yi bi tranquillement. kenn du leen dogaale. loolu nag duñu ko yàq. donc loolu daal laay ñaan nit ñi. amiin. amiin. jërëjëf. Merci monsieur le ministre. En ces mots, on termine le discours du ministre de l'Élevage. réew mi ñoo ko moom te bu ko kenn yàq kenn mënul yàq réew mi voilà réew mi moom kenn du ko yàq voilà réew mi moom kenn du ko yàq kenn du ko yàq docteur naan mooy ministre bi ma wàcc. docteur ñu gunge ko ma jóg ak noonu pour TFM. voilà ñu ngi nii di ànd ak ministre bi di ko yóbbu mu ñibbi ñu ngi noonu ànd ak ñu ngi def délégation ndànk voilà ministre bi pare na course bi jeex na def na discours am macha allah je pense que dégg nañ ko bu baax surtout la jeunesse voilà ñu ngi nii di ko gunge. acca en tout cas sa tool bu may loolu la waa Jolof doon séntu ci yow pour def li nga xam ne ñu nga amaloon ni àndal yàlla kontaan nañ ko jërëjëf c'est le ministre et le président CNG wàcc ma daan naa la wër ko daan ko ngay féete kontaan nañ trop lay waa CNG ñu ngi lay nuyu c'est le président jeunesse de réew mi de départemental Faysal Sen TV voilà ñu gunge monsieur le ministre ba mu dugg si at Jolof moom yokkute rek nga fi def yàlla na yàlla guddal fa ñu doon kontaan kay balaa ngaa yegg rek ci parce que nit ñi dañuy kontaan dañu am tey ci fii moom suñu am dëgg la Sénégal yëpp a ngi vibré dëgg la sa dernier mot balaa ngaa yegg ci mais très content mais mbégte laa ànd ak ndax woote say mbokk fekk si la loolu kenn amul fay waxuma daara waaye Jolof yëpp dañu xam li ñu bëgg ñoom ñu dem wuti leen ko indi leen ko moo tax ñu am mbégte ñëpp fekk si nañ si toute la population gone ndaw mais li ci gën a neex en 2 jours on est arrivé à relever en fait l'économie locale ndax tey hôtel yi fees nañ ñi jaay ndox sunu yumpaañ yi sunu yaay yi sunu jigéen ñi jaay ndox ñëpp jarle nañ borom watiir yi ñëpp di transporter seen chiffre d'affaires yokku ñi nga xam ne dañuy jaay ndawal ak lu mënti na lépp et c'est ça un des objectifs boo xam ne dañ ko doon wut ci si nga xam ne moom la ñu président Macky Sall dégg ñu seet naka la ñuy def ba améliorer ne fût-ce que pendant 48 heures l'économie de notre localité. lan mooy le dernier rendez-vous le prochain rendez-vous. Le prochain rendez-vous c'est le 31 juillet. Le 31 juillet mooy 31 juillet 2022 c'est le prochain rendez-vous muy jox le président Macky Sall la majorité à l'Assemblée nationale. C'est ça le prochain. Merci beaucoup monsieur le ministre. Babacar ñoo ko déggandoor mu ne le dernier rendez-vous c'est le 31 juillet ñu jox la majorité au président Macky Sall Babacar. Absolument, absolument. En tout cas li ñu mën a wax tey fii ci podrom bi mooy que le ministre Ali Saleh Diop encore une fois a battu le record. C'est extraordinaire. C'est un homme de terrain, c'est un travailleur. li nga xam ne moom la ko président Macky Sall dénk mu jaar ci loxo yi le président Idrissa Seck suñu kilifa Macky Sall suñu kilifa moom koy yëgale ci dal ci sutura mais également ci présence. kooku mooy Babacar Mbar le responsable de la communication digitale et nous avons là notre ami Bassirou Dieng Bassirou naka mu nag. Bassirou noo déggoo noo jàngatee kàddu ministre bi. sant yàlla te boo na dëgg ci te wala def Sénégal fi ne nii jàmm lañ bëgg Sénégal fi ne jàmm lañ bëgg Sénégal jàmm lañ ci dox yëpp loo xam ne mu ngi leen di woo ci fitna wala mu ngi leen woo ci manifestation wala yàq rek bokk ñëpp dañoo war a roy xam président Idrissa Seck dafa doy royukaay. jërëjëf na président Idrissa 2019 amoon na possibilité bi yéen opposants yi am de courant bu ko neexoon courant taxawaay bi yéen opposants yi am de. merci beaucoup mais Idrissa jàmm moo ko gënal lu mu mën a am. moo ko jot ci pouvoir ñaa ko jot ci pouvoir président sa na réew mi nekk jàmm. voilà merci beaucoup Bassirou merci beaucoup. donc dañuy jël ki nga xam ne responsable la doon jigéen. nekk fii ci daara nekk fii yaa booy tur bi naka la ko. xàccuwaat na noo gisee événement bi. neex rek. ah looy wax ci ministre Aly Saleh Diop. Aly Saleh Diop lu ma si wax rek bàyyi naa sa lu ndax ñun daara dafa deewoon
dara dekkeetu fi ndax ab dëkk bu fa course amatul lamb amu fa dara amatu fa ministre Ali Sala Diop ñëw dekkal daara indi fi course bi course nag bu amee ñëpp dañ ciy gis seen bopp ndax ñoo ko wax léegi jaaykati ndox yi ñi ngi ciy gis seen bopp ñi transporté ñi ngi ciy gis seen bopp borom ndox yi ñi ngi ciy gis seen bopp ñëpp a ngi ciy gis seen bopp kon ñun ministre Ali Sala Diop dañ koy ñaanal sa kaw sa kanam. ministre Ali Sala Diop ba mu yore élevage bi léegi doo ci gis. kontaan rek lépp yomb na ndax buñ masaan di tabaski da ngay gis borom kër gu bëgg a tabaski te du tabaski ndax ñàkk ay njëgu xar mu yombal affaire bi lool xar bu daa jar 50 000 boo amee 25 000 am xar bu baax kon nga xam ne ministre Ali Sala Diop Macky Sall yéex na koo teg Macky Sall yéex nañoo tegal ministre Ali Sala Diop ndax daal dara jeexu ci Sénégal muy liggéey nag liggéey bu mucc ayib ndax Sénégal dañ daa fal ministre mu toog ci bureau yi kilim yi di ko ub ventilo yi di ko ub moom ñu fal ko mu topp àll bi di dox guddi bëccëg suba ngoon man maay responsable parti réew mi femme de Jolof. jërëjëf c'était votre ami voilà et le grand technicien. donc mu nekk loo xam ne fii la ñu ñëwoon donc au niveau de Daara depuis vendredi ñu ngi fi li nga xamante ne mooy la journée de la promotion du bien-être des équidés mais également la journée des courses hippiques mu nekk lu am solo Maron kontaan nañu trop. maa gën a kontaan parce que gis nañ ne followers yi ak ñi nga xam ne ñu ngi ñuy topp ñu ngi déglu ñooñu amuñ seen fay dama bëggoon balaa ñuy arrêté live bi ñu baalu ak ñëpp jégalu ñëpp. mais également surtout remercier suñu followers. am na ñuy bëgg seen lépp concentré wu topp live rek di seetaan di leen wax ne nii la lépp li nga xam ne le président Macky Sall mi ngi koy liggéey li ñu président Idrissa Seck mooy dañ ko wan askanu Sénégal ñu gis ko parce que président Macky Sall moo ngi def lépp le monde pour askanu Sénégal boo ñëwee fii Daara ngay gis ne la population adhère à la politique de son excellence le président de la République Macky Sall. Le ministre Ali Sala Diop ne fait que traduire une vision et il est en train de traduire la vision donc bu ñu waxee jaaraama aussi dañuy wax jaaraama le président Macky Sall donc c'était ici la communication digitale au niveau de Daara Jolof on donne rendez-vous pour la prochaine. Voilà, c'est la communication digitale avec Dr Babacar Mal avec Bassirou Dieye Ibrahima Maron et Baye Nour Bari jaa ngeen jëf gars yi jaa ngeen jëf. merci beaucoup merci donc mu ngi noonu gars yi affaire bi jeex na gis ngeen ñëpp ñibbi nañ dans la discipline fii lañ defoon course bi gis ngeen ko mu ngi nii donc les gens sont en train de ranger gis ngeen ñi ngi ranger gis ngeen gars yi ngi ranger lépp donc jërë ngeen jëf gars yi merci beaucoup rafet na jaa ngeen jëf.